xajub France bi Macron mo tee nga selaw xaj bi tee nga dallu teyam lampi diine tàkk na mbuu biiti mbam bu ndaw du ko lëm bay du suuru gar fi nga dal kekk nen du tëb ci kawam Moustapha du maas du moroom janta tiim na ñépp ndaxam moom la yàlla tànn tofal koy mbiram yu xel du xalam xel yu sell yépp nangul nañ ko bind tagg mbiram dof bu jug di suuru ko ngir jeng daanu ñaf la nga xam yow xajub France bile Macron yambar na yàlla na nga sem ñaaw nga bon nga fuuy nga tereew ñàkk kersa soof te xajam xeet wa buur defoo ni golo soppi leen mbindeef yu nu jam ñortu naa sa maam ca la woon moo taxit nga ñaaw ndaw itam réew mu bon nga jiite France moo di réew mi ëpp kirim rey na africain yi le mooy sàcckat bi àdduna xam moo di boole réew yi bu ñuy xeex mu jaar ca suuf di lëndëm sàcc gaz ba ak pétrole ba ak wagaani or ya ñu am moo ko salte aw doxaliin doon français ngàccale sim woote woo liberté dëkkee sàcc tey doxee nu xajam koo warool ngirum politique rey ko mbaa nga suuli mbiram ndax li lay liberté bi ngay woote woo ko wax lu ca jëm Macron awaajile yab nal la im banoog li nu gëm fii ba addunay tukki duñ deñ di noddu ak di liqaam fii ba addunay tukki duñ deñ di noddu ak di liqaam fii ba addunay tukki nuy bëgg Moustapha sun ndam fii ba addunay tukki nuy àndandoo di riimi taggam na alayhi aska salaatin maa salaami naam illa rasulallah ya Macron illa rasulallah